C'est Amadou Matar Cissé, directeur général de la fonction publique. tey Tambacounda pour ubbi bureau relais Tambacounda mooy fukkeel ak ñett bureau bi nga xamante ne tijji nañ ko ci Sénégal bi ci topp mooy bu Kédougou ñu war ko tijji le 12. donc li tax ñu tijji fi bureau bi aussi mooy vraiment soxla la boo xamante ne gis nañ ne agent de l'État yi am nañ ko parce que Tamba ku ne xam na ne sori na Dakar soo waree jàngale yor ay classe di jàngale ay xale nga war a tëj classe bi pour dem Dakar pour lijjanti say këyit xam nga loolu tardement la te mën na doon loraange ci xale yi mën na sooxe liggéey bi moo tax ñu ne nañu tijji benn bureau fii jege leen bu ko defee ci benn jour mën nga déplacé wu ñëw régler li ngay régler delluwaat ci sa liggéey donc loolu moom mooy sabab bi ñu am ci accompagnement autorité administrative wàllu organisation ak disposition pratique ñu waroon jël yëpp ba lépp sotti mais suñu yéene mooy ñu gën a renforcer bureau bi am personnel bu gën a takku. bon gis nañ ne Tamba boo jëlee département bu mel ni Bakel 250 hein voilà parce que j'étais préfet de Bakel quand même je venais régulièrement à Tamba mais j'avoue que waaw hein donc metti na daal donc suñu mënee am bureau ci département yu mel noonu parce que dañoo sori seen chef-lieu de région dinañ ci liggéey pour que loolu mën a antu